dafa am ñetti yu nduróote bokkul sauf noob doot nit ki buñ la sofee pour jàpp sa xel la pour nga bëgg loolu la waaw diisaay bi dafay jubluwaay ba dafay mel ni dañ lay tourner rek benn côté moo tax ñu sof la parce que bu fekkee dañ la sof pour nga topp jaww mi dafa mel dañ la tourner benn côté jaww rek ngay viser moo tax da nga daan yàcc rek benn place léegi yàcc boobu ngay yàcc nag xel mi yépp ca jaww la jëm loolu la ñuy sof xel lay jàpp dégg nga wax bi xam nga noob lu muy jàpp xool mooy tey par exemple tëf day jékki-jékki mel ni tëf rek sa xel mi xol bi yëpp waaw xol bi yëpp diw rek la lay boo déggee appelam sax sa fit bi tëf boo déggee muy wax sa fit bi ni tëf kon boobu gën a bon oui bien sûr boobu ci xol la parce que ñaari xol yi la ñuy jël boole ko parce que xol bii nii la jublu nga bëgg ko xëcc pour mu jublu kii loolu mooy noot bu ñëwee ci doot mooy ki nga xam ne jëmmam yépp dañ ko xërtal pour mu dem ci kenn dégg nga jaw jëmmam yépp dañ koo xërtal pour mu viser kenn loolu mooy doot da ngay gis kooku day tëdd benn place rek day feebar sànq gisul kooku du jóg sànq kooku ñëwul ni salaamaaleykum xol bi du sedd fu mu déggee appelam reetaan waaye fu mu coupé mu mer loolu mooy doot kon bu ñu indi laa la ñett yu bokkul léegi ban moo ci danger bii day jàpp xol bii sa xel bii sa jëmm est-ce que ñett yooyu benn bu nekk mën na dem bàyyi morom te pourtant ñett yëpp mu ngi ci benn nit mais bu ci nekk bokkut ak morom ma jaw xanaa dégg nga kon dafa mel ni xol bi moo gën danger xol mooy nit n'est-ce pas mais dottu da ngay dégg ni diw di moom ni mel ci jëkkër ji wala ni mel ci jabar ji moom bu ko gisul daal day feebar waaye bu ko gisee rek wér loolu dott dana ko def est-ce que yaa ngi may dégg bu baax dafa bëri façon te bokkul bu ñu demee ci ki nga xam ne dafa oyof bopp dëgg du ñëpp la ñuy soof nag du ñëpp la ñuy dott du ñëpp la ñuy noob am na ñoo xam ne boo leen noobee yow dootoo am jàmm di nga xëy dem di toog seen buntu kër pour xool mu romb ndax yow dootoo am jàmm te yaa leen ko def parce que dañ laa ëpp bopp am ñoo xam ne boo leen sofee tey nga dee sa bopp bi fi mu toll mu ngi tëf surtout xale jigéen ñi laa leen dimbali kuñ leen jox ni leen soof leen rek ngeen soof ko bëri nañu soof góor tey amatu jàpp parce que bu dee nga soof ko nga soof liggéey bi day tourné ci yow daf lay def mettitu bopp boo xam ne day tëw wér dégg nga des fois nga gis xale bu jigéen it dem dottu nit it wëlbati ko feebar bañ jël ko yóbbu nañ moytu loolu ñaareel bi it ku ci nekk bala ngaa takk di sëy ak ka ngay sëyil na nga ko seet waaw comme dafa am ndeysaan ku ma nettali loolu doy waar gis nga ba mu sëyee la ñàkk li mu am lépp ci àdduna ba mu sëyee maanaam jigéen la ba mu sëyee ku góor ki la ñàkk lépp xam nga luy waral loolu jaw sama rawxaan bu nekkee loolu sax naa la ci may beneen émission mais damay junj rek sama rawxaan bu nekkee safara yow sa rawxaan nekk ndox fu ñu sëyee wallahi da jàqu lañ jëm jaw ku ne xam na ni ndox fu mu fekk safara fay ko kooku dinaa la ci defal émission bii di ñëw waaw suba waaw amul problème naa la ko defal il faut nit ki boo déggee ñu ni nit kenn mënu koo liggéey c'est simple gis nga ñaar bu la ko yàlla dimbalee jaw dimbali na la te dara xewagul benn mooy nga góorgóorlu ba xam sa rawxaan góorgóorlu ba xam sa raxam di ko def xam nga toujours nu muy melam rawxaan bi c'est simple da nga koy xoollu bien sûr waaw loolay problème te ku ci échanger sarax wala ku ci génne sarax boo xam ni wóor na la jaaduwul xam nga nu muy mel ak yow jaw ku ne xam na ni su ma doon la woo téléphone juum benn chiffre ci keneen lay sonné sarax loolu lay def boo ci juum rek rëcc na la moo xam mu nekk bu bon wala bu nekk safaan nañ koy moytu bu baax waaye nit ki bu xamee rawaxaanam ba rawaxaanam féete ko kanam kenn mënu ko liggéey jàpp ko biddéewam di taf fu mu toll di clignoter di leer nañ lu mu yóotu da ciy jot kooku ngay wooyee borom wërsëgu nangam waaye cat dana téye biddéewu nit ba nga xam ni nit kaa ngi dox fekk dara xewul yow da ngay gis ndaw dooram neex waaye dafay nekk tàkk-tàkk bopp bërët fay xam nga lu waral loolu làmmeñ
tudd na ko ba wër ko te ku làmmeñ wër rek tëj na la nga xëy mu def la yaram bu diis tàng jër parce que làmmeñ yépp bokkuñu aussi bëri na nee naa la fii lu sëriñ di woowee ndoxum siti du ndoxum siti cet bu bari ci yaram la cet bu bari ci yaram dëgg dina la def yaram bu diis gandi di tàyyel booleeg di tàng booleeg sa fit bi fu mu toll day tëf tëfi parce que dafa dem ba fees del ah déedéet sëriñ saa ngi dimbali nit ñi aussi nag yow sëriñ maa ngi nii di dimbali keneen a ngi ne keneen a ngi ni kii dina wax loolu yow da ngaa d'accord sëriñ état bi kii sëriñ si dajale leen benn yoon ñu segg leen ah waaw d'accord naa ci waaw mais bu ñu ma seggee est-ce que man dinaa ci bokk wóorul de waaw da nga ci bokk parce que yaa ngi dimbali nit ñi ah mais wóorul de yàlla xam nga tey man waaw fi ne man na ñëwaa segg man ma càng de xam nga loolu yow nga càng ah yaakaaroo loolu mais yaa ngi dimbali nit ñi ànd ak yàlla ah waaw yàlla dina la fal ah alhamdulilah ndeysaan àdduna amul solo àdduna amul solo àdduna amul solo te dégg naa ñetti fan mu nekk biir Dakar Njaay ñu koy wër wallaay dëgg la loolu moom dëgg la waaw parce que demoon na jotoon na dem sa bunt yi nag ba da ngay fay dégg naa bunt yëpp a toj kuy fay bunt yi bunt yi man de mënu ma koo fay moom ndax lan man damaa liggéeyatul doon naa liggéey mais liggéeyatuma léegi yow comprendre naa la baal ma jéggal la kon mais boo demee ba liggéey pare na nga fay de macha allah di sant yàlla rek jaw di wax xam naa prochaine émission incha allah dinañ la dugal ci rawxaan ku ci nekk nag dinaa joxe signe boo xam ni boo koy def rek xamal ni sa rawxaan ndox la joxe signe boo xam ne boo koy def di nga xam ne sa rawxaan ngelaw la joxe signe boo xam ne boo koy def di nga xam ne sa rawxaan suuf la joxe signe boo xam ne boo koy def di nga xam ne sa rawxaan safara la incha allahu rabbi bu soobee yàlla jaajëf